liggéey bi bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñuy yëkkati bu mu laal suuf. la ilaha la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha kon kenn desatul kon ci ndigalu Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall ci kaddu jëriñam ji di Cheikh Ibra Fall sëñ baa ngi nuyu bokk jullit yi fi teew yëpp di nuyu bokk taalibe yëpp di njabootu Sëriñ Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall mi ngi leen di nuyu lu bare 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 waaye di leen sant nag bu baax di leen gërëm bu baax ci kaw nag seeni jëf ndigal li nga xam ni Sëriñ Touba moo ko jëloon teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall di Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda moom itam mu jël ndigal li jox ko ñu bokkal Cheikh Ibrahima Fall ñëpp muy fukki kër yi ak benn ak Cheikh Ibrahima Fall yi Cheikh Ibrahima Fall Cheikh seen maam ndigal li ban leen ko jottalee li jëriñ ci ndigal nee na lii njëriñ ci ndigal dañ koo def de dañ koo bànneexoo lool jëfe ko nag ba ni ko borom ndigal li bëgg woon ngeen jëfe ko noonu nee na tey jii kat ku jaar ci corniche bi ngeen bàyyi ko jaar ci marché Ocass bi jaar ci fee ñuy wax ngelamu ca kàmb ga jaar fee ñuy wax ngelamu ca kàmb ya dañ xam ne Cheikh Ibra Fall moom dinañ xam ne Cheikh Ibra Fall moom àndut Cheikh Ibra Fall àndut Sëriñ Touba ci ay wax àndut Sëriñ Touba ci ay wax jëf lañu ànde jëf la ànd Sëriñ Touba yéen jëf ji nag nee na jëf ji nag seeral ngeen ko séeréel ngeen ko loolu Sëriñ Ibrahima Mbacke waxoon sëñ bi day loolu Sëriñ Abdoulaye Mbacke wax ni ko suñ ñaari kër yi day ni ko suñ ñaari kër yi day daa am bañ daa am bañ kër gi ma ne kër gi ma nekk muy kër Sëriñ Touba muy kër Sëriñ Touba ku toog fi ma toog ku toog fi ma toog war a digle woo war a digle ci digle woo war a tere woo war a tere woo bu ko defee toog fi ma toog day soo ko defee toog fi ma toog lekk nga mañum kër Sëriñ Touba lekk nga mañu kër Sëriñ Touba yéen nag seen kër gi xam nga liy mañam ma sëñ Modou seen kër googee xam nga luy mañam Mbacke bëgg nañ koo xam sëñ Modou amante ni ko Mbacke bëggoon nañ koo xam mooy ndigal jóge kër Sëriñ Touba mënu ko digal bàyyi ko kër Sëriñ Touba ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall te jëfewuñ ko buñ ko defee day buñ ko defee lekk ngeen mañum kër Cheikh Ibra Fall lekk ngeen mañum kër Cheikh Ibrahima Fall waaye yéen nag waaye yéen day mañum kër Cheikh Ibra Fall ma day mañum kër Cheikh Ibrahima Fall ma lekku leen ko tey ji lekku leen ko sëñ Fall yu nee na sëñ Amdi Fall Modou Mbenda nee na Baye Fall yi toog lekkuñu ko na ko sëñ bëgge woon day nee na ko sëriñ bi bëgge woon defe ngeen ko ni nee na defe ngeen ko ni de cant yam daa mënta ñàkk cant yi nag daa mënut ñàkk ci yéen ci lam yi ngeen di ko dégg ci aw làmmiñ ngeen di ko dégg waaye sëñ bi daa wax ne ndigal lu ne waaye sëñ bi daa wax ni ndigal lu nekk dafa am lu koy booleel dafa am luñ koy booleel boole ko ndigal la joxe boole ko ak ndigal la joxe loolu lay tax mu xam ne jëfe nañ ko lay tax mu xam ne jëfe ne ndigal la lam ko booleeloon lam ko booleeloon loolu la lu gisati loola la dul gisati xam ne kon jëfe nañ la mu waxoon mu xam ne kon lam waxoon jëf nañ ko suñ ko jëfewul nag waaye buñ ko jëfewul loolu ay dellu fa moom loola mooy dellu siwaat ci sëriñ bi xam ne kon jëfewuñ ndigal mu xam ne kon jëfewul ndigal la waaye yéen fi ngeen toll tey jii waaye ñun dey fii ñu toll tey sëñ Tuubaa mi digaloon ndigal li sëriñ Tuubaa mi digle woon ndigal li ak seera mi ko digaloon ak Cheikh Ibra Fall mi mu ko digaloon tey jii xam nañ ni tey jii xam nañ ni lañ bëggoon defal ngeen ko lan bëggoon Baye Fall yi def nañ ko yéen tam xam ngeen tey jii yéen tamit na ngeen xam ne tey jii seenu bëgg seenu bëgg sëñ Tuubaa seera defal leen ko sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall defal na leen ko kon nag rafetlu ci jot bu baax kon nan rafetal suñu njort bu baax feddali suñu laxasaay bu baax a baax am li amul moom nee na leen amul lu dul moom muy sëriñ bi muy sëriñ bi doon ko jox bu baax rek ñu gën ko jàpp bu baax ak taalib moom ak taali bi moom du lu ñuy wax du lu ñuy wax luy jëf la lu ñuy jëf la bu ko jëfee ba noppi nag soo ko jëfee ba noppi mën ngaa bàyyi sa bopp nag ki nga jëfaloon man ngaa bàyyee sa bopp ak ki nga jëfeloon jotti lay cant ak ngërëmam mu jottali la ay cant ak i ngërëmam kon cant yi ñuy jox sëñ mbooloo mi ñu bokkal liggéey bi kon cant yii muy jottali mbooloo mi ñu bokkaloon liggéey bi du samay kàddu de nee na du ay kàddoom de moom sëñ Fallu du mag fii itam magu fii de raw fii itam
rawul fii mu toog de fii mu toog it nee na gënu fi ndigal rek la fiy waxee kon nag Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi ngi jotale kàddu yi Cheikh Modou Moustapha Fall mii toog sëñ bi daal xolam seet na guy sant na leen lu bare bare gërëm na leen itam nee na ndigal li nag loolu lañ ci doon wut ngërëmul sëñ bi lañ ci doon wut ak xolam bu sedd loolu mooy mën a tax liñ ci bëgg ñu itam ñu am ko ci kon sëñ bi nee na fu waay mën a nekk te sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra Fall nga nekk ci pénc mii wala nga nekk ci dëkk bi wala nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew sëñ bi nee na xolam sedd na guyu ci yéen sant na leen bu baax a baax gërëm na leen bu baax nee na bu kenn yaakaar ni lii ñuy wax ak siwul ci yow xanaa ku ci jëful woon dara rek waaye koo xam ne yaa ngi dégg wax ji ci jëfoon ci war ngaa rafet njortu ci ni sëñ bi lii muy wax lu maa tax mu di ko wax sëñ bi daal sant na bu baax gërëm na bu baax nee na ñu ngi sant nag rakki boppam yi nga xam ni mook ñoom ñoo bokk Cheikh Ibra Fall di sant it Serigne Cheikh Cokke Fall ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Fall ak ñi bokk Serigne Mbacke Fall gépp góor ñi ak jigéen ñi maa ngi ak ndaw di sant Serigne Abdou Khaya Fall moom Serigne Mamar Talla Fall ak mboolem njabootu Serigne Mor Talla Fall gi ak mboolem ku bokk ca kër ga rek di sant nag Serigne Amdi Fall moom Cheikh Serigne Assane Fall naar kaw sara ñu di ko wooye Serigne Amdi Khadi Fall sëñ baa ngi koy sant bu baax a baax ak mboolem ñu bokk Serigne Assane Fall ak mboolem njaboot gépp Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Aliou Fall Mbawar Serigne Cheikh Fall Mbawar ak mboolem njaboot Serigne Aliou Fall Mbawar gi sëñ baa ngi leen di jottali ay can ak i ngërëm ak mboolem njaboot ga ak murid yëpp Serigne Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Talla sëñ baa ngi leen di jottali ay can ak i ngërëm ak mboolem njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gépp di sant góor ak jigéen mag ña ak ndaw ña Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall caatu maam Cheikh Ibrahima Fall ma Serigne Cheikh Ngounda sëñ baa ngi leen jottali ay can yu ànd ak i ngërëm ak mboolem njabootu maam Saliou Fall gi topp sa ginnaaw ak njaboot yëpp ak góor ñëpp ak jigéen ñëpp di sant Cheikh Falilou Fall moom sëñ Abdou Sakkour Fall sàkk yaay de ba saar ak mboolem njabootu sëñ Abdou Sakkour Fall gi sëñ baa ngi sant ñëpp sëñ Fall di gërëm ñëpp Serigne Assane Fall moom maam Saliou Fall ca Daaru Xafoor di rakk Cheikh Ibra Fall ja nga xam ne maam Ngunda Fall mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall it mooy maam Saliou Fall sëñ Assane Fall nag tey moo fa nekk sëñ nee na mi ngi lay sant yaa ngi mboolem njabootu maam Saliou Fall gi góor ak jigéen mag ak ndaw ak murid yëpp sëñ baa ngi sant nag ñi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall suñ ndigalu tey jii day wan nañu ni li sëñ Tuubaa bëgg lu ne Cheikh Ibrahima Fall mën na ko te dina ko def ndigal nañ ci kanam loo xam ne nag ndigal lu fi yàgg la de loo xam ne sëñ Tuubaa moo ko digaloon Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko ci loxol waajur ya loxoy mag ña ba ci Cheikh Moussa Fall nii di sëñ Modou Mbenda mu yore liggéey bi sëñ Fall yi mi ngi ni toog sëñ am léegi dégg nee na at yëpp sëñ Amdi Fall nee na faj nee na bàkkaar yi fi ñu daane woon sëñ Amdi Fall nee na tànko na ko bàkkaar nee na jéggal nañu ak wér dina am ak i xéwal kon nee na ñu ngi ñaanal fan yu gudd sëñ Dame Soda wax di ko biir sëñ Dame Soda ak xéwal dina gàll ba li bëgg lépp ñu mën ko di ko defal waxtu wu nekk ndax ndigal lii kat la sëñ la Cheikh Fall waxoon sa carrière ba sa gësum raay ba man moom laa wax dem dama ne liggéey la boo xam ne ku fi yónni woon sa soxna bu ñëwee di sa borom kër waaw waaye ku fi yónni sa surga bu ñëwee di sa njàng waaw ku fi yónni sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ rek waaw góor
ndigal lu mel nii kenn mosu ko fee gis waaye ni ngeen ko taxawoo ba mel nii kenn mosu koo tëj te bu amee bu loolu amee njabootu Cheikh Fall gi rek taxaw ba ma rek ñoo ma defal jëwriñam yii ak ñoom ñii nekk seen kanam jiitu ci liggéey bi di yenn si waar yi ñoom ñii ñoo taxaw ba lépp am lépp sotti kon sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi ñaanal loolu ko sëriñ Fall bi waxee fii ku ñëw amatoo bàkkaar seen tàggoo ba bàkkaar sëriñ bi nee na ñëpp tàllal seen loxo te nangu ñaan gii nag bokkul ak ñaan yi daa am de meneen wér ne aju du fi wàññi lii saa borom saafara na ko bis ni ki tey barkeb Cheikh Ibrahima Fall mën nga jox ko loxo sëñ Fall sëñ Fall sëñ bi nee nga jox ko loxo Baye Cheikh Ndiaye mi ngi noonu waaw